abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu suñu mbokki journaliste yi di nuyu honorable député moom loolu lay bañ xaaral ma wax ko dongal askan wi Guy Marius Sagna di nuyu Mame Birame Wathie di nuyu Serigne Saliou Gueye toro Maxu Mandela maa ngi leen nuyu Salma ak moom professeur Babacar Mbuub saa wolof maa ngi leen nuyu ak tata may munu Bousso yaakaar naa wax dëgg yàlla lii moom suñ fi ñëwee dañ ciy sant bu baax a baax a baax parce que lii opportunité la mais woote bi dafa am solo lool si ñi ko woote parce que su mu juumul ay soxna la idée bi jógee ñooñu nag may fàttali ko ay Yacine Boubou ay Tratendeer jigéen ñi mësuñoo des gannaaw ci lii avancé Sénégal ci xeex yëpp nag ci fànn yëpp kon lii su jógee ci ay chroniqueur ci ay journalistes suñu xel day dal parce que journalistes yi Sénégal yëpp dañ leen diaboliser le monde de la presse Sénégal yi bët bi ñu leen xoolee mooy bët boo xam ne nii dañoo démissionné seen rôle kon tey nag ay chroniqueur suñu wooyee ci liggéey réew mi ci défendre la démocratie ci défendre loo xam ne nii sont des acquis démocratiques kenn nit di Macky Sall bëgg ñoo jaay doole bëgg fee toog pour l'éternité ay journalistes yi jóg taxaw ne dañ ciy bay seen waar ñooñu dañ leen di sant dañ leen di gërëm di leen wax ne feete ngeen ci askan wi feete ngeen seen i doom te feete ngeen seen i sët te l'histoire retiendra que ne Macky Sall bi muy def lii ñenn ci journalistes si réew mi taxaw nañ ne ko lii duñ ko nangu du ci dal di wax rek jaay doole googu man ci nguuru Macky Sall laa gis ay journalistes yu jàpp leen te Serigne Saliou Gueye mii def na fekk Rebeuss ñu nag moom mu dund ko ak dignité nag ñu tooñ ko jaay ko doole suñu ñaan danga ko masaw dañuy wax nañu li ngeen di xeex moom laay xeex politique indiwuma fi te su ma génnaatoon damay def li ma def ba indiwuma fii honorable Guy Marius Sagna ñaata mandat dépôt la am te loolu lépp si jaay doole rek la di wax rek gis nga Albert Camus dafa waxoon lu am solo ci benn article am mu tuddee ko manifeste du journaliste libre mu ne le rôle du journaliste doit être animé par un esprit rebelle et insoumis gis nga journaliste man damaa jàppale comme ab prophète la moom moo war a guider le peuple di ko jox des informations vraies et justes man damaa jàpp ni ñii tey jii ñoom képp la Sénégal am ci journaliste man moom laa gëm parce que ñoo ko wane Sénégal instant bii heure yi muy dund dafa bokk ci histoire mu nekk heure yi sombre ci histoire bi ñu war ko bind nag te yàlla xam na ne képp ku jógul wax Macky Sall lii nga bëgg mënut a nekk man damaa jàpp ne complice la parce que fii li ñu fiy équilibre amul lii jaay doole képp la parce que benn waay lañ fal durant 12 ans moom en personne bi mu soxlaa wàññi maanaam wër def le tour du monde fu mu dem ne 7 ans lañ ma fal mais damay def 5 ans 7 ans lañ ma fal damay def 5 ans ba Sarkozy ne ko man de yow laa mësi gis si àddina ñu fal la mandat bien déterminé nga da nga koy wàññi. mais bi mu ko bëggee wàññi wala bi mu ko bëggee yokk fan la dem conseil constitutionnel dem parce que moom mooy sàrt nday réew mi conseil constitutionnel ko mënoo wàññi ay at liñ la fal dañ koy respecté 7 ans lañ la fal 7 ans ngay toog est-ce que jaar na assemblée nationale kon tey jii su bëggee jaar assemblée nationale def loo xam ne nii moom mooy la gardien wala soi-disant gardien de la constitution parce que man Macky Sall fi dama koy considérer au passé Macky Sall ne fait plus partie de l'histoire dañ ko wax dëgg gi Macky Sall actuellement ne là où je vous parle moom ci boom spectateur waroon doon dafa waroon seetaan ay élection procédure électorale wàllum élection yoo dem nekku ci conseil constitutionnel moom mooy déterminer ay élection conseil constitutionnel tànn na ne candidat yi ñooy dem Macky Sall yoonam wuru ci nekk dafa waroon seetaan xaar le 2 avril mu def passation képp ku yàlla dogal ne moom moo war a nekk président de la République Macky Sall dafa war a nangu ndogal googu parce que lu Senghor deful Abdou Diouf defu ko Abdoulaye defu ko Macky Sall ñu bëgg koo def ñu bëgg a noppi croiser les bras naan yàlla baax na man damaa jàpp ne ñun ay complice lañu kon damaa bëgg askanu Sénégal yéen laay waxal Macky Sall tooñul politique yi Macky Sall tooñul journaliste yi Macky Sall Sénégal la tooñ dans son ensemble
may wax góor jigéen mag ndaw heure bi campagne électorale la ñu woon fekk honorable député ta may mën a bu sa waruñu toog fii heure bi di wax lu jëm ci wàllum ay élection bokk nag bokkul dàq nañ ko wala lii dañoo war a nekk ci terrain bi kon damay wax yéen Sénégalais yi campagne électorale ngeen nekk constitution moo leen ko permettre ajjuma dañuy def campagne électorale dañuy descendre sur le terrain dañuy joxe suñu flyer parce que ñun ay candidats lañu dañoo nekk si ay coalition Macky Sall li mu bëgg mënta nekk te lii su jàllee nañ xam ne dafay toog pour l'éternité 2035 kii président Sonko wax dana toog lu ëpp loolu parce que kii buur la bëgg a jàppee boppam li may wax nag mooy damay gàtt nga am journaliste yi te ñun yàlla xam ne duñ ci dett ginnaaw suñ ñu wooyee dañuy ñëw suñ ko déggee dañuy ñëw te incha allah bi le vendredi ñun Macky Sall danañu fekk si biir terrain bi soit danañu jàpp yóbbuwaat ñu kaso ñu nekk fa boobu suñu jaan wàcc soit aussi liñ bëgg moom mu nekk mooy élection yi am d'ici le 2 avril parce que Macky Sall amatul légitimité kon maa ngi jégalu di nuyu nag sama mbokki détenu yi parce que quoi qu'on puisse dire rek naqar lu muy métti Sénégal yi ñoom la gën a métti parce que man mii di wax ak yéen le 25 avril man mii di wax ak yéen le 25 février su ma fekkoon Rebeuss dama naan ci ay génn su ngeen xoolee barki démb keroog bi Macky Sall waxee ne annulé na élection yi lu tax mu am mutinerie biir Rebeuss mooy déception bi ñu am dañoo jaaxle te xoolal bi mutinerie bi amee diinaa presque une semaine ñu coupé avec le reste du pays kenn xamu si ñoom dara du woote téléphone du visite du dara ñu aaye leen sa cour te ñuy jaar Rebeuss xam nañ si Saliou Gueye mii wala Guy Martin xam na cour nan lay def ci détenu 9h nga war a génn wala 15h nga war a génn ñu xañ la ko presque une semaine na lu génnoo ak kaso ni mu kaso Rebeuss ni mu xeeñee ni mu tàngee ñu téye fa nit durant une semaine na ko doo génn te ñëpp xam nañu benn douze mooy am ci Rebeuss ci néegi mag yëpp 9 10 3 4 yëpp benn douze fa am imagine leen métti woowu kenn moo leen ko teg Macky Sall moo ñu ko teg ñu ne léegi dañuy dem dialogue damay renvoyer élection pour lan pour def dialogue pour amnistie ñun détenus politique ak leur famille day détenus politique tey suba lañ wax ñun ñaanuñ dialogue ñaanuñ amnistie Macky Sall moo leen jàpp moo leen tooñ jàpp leen te guggéem la na muy def ba génne leen na lañ génnee mais ñaanuñ dialogue ñaanuñ amnistie nous voulons des élections libres et transparentes inclusive mënuñ ko wax parce que am na ay candidats yoo xam ne moom moo leen tànn am na ay candidats yoo xam ne ni da leen rëcc googu mu leen rëcc na fekkee ci la bëgg a jóg jaar prox ndoll pour dàq élection yi duñ ko def duñ ko nangu Macky Sall ñoo bañ ci li nga bëgg ça ne passera pas maa ngi sant ñëpp jaa ngeen jëf. di la jaajëfal bu baax Diop Taïf ndax kàddoom yi tamit am na solo ndax ñi nga xamante ne ñoo di détenu politique yi dañoo bëri lool ci Sénégal dernièrement sax dernière manifestation yi am na ñeneen ñu nga xamante ne jàppaat nañ leen tolloon ci 266 c'est lim bi ñu jotoon a jàpp dugalati leen ci kaso bi mais avec ça ñu ngi woote ba tey pacification de l'espace mu nekk lu yéeme en tout cas ñu jox kàddu gi honorable député Guy Marius Sagna day bañ honorable mais dañ ko koy rek daal di tabb ndax nekk na loo xamante ni mérité na ko ñu bàyyi ko. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.